bismillah alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki groupe soppe Seyda Fatima Lo 1 ba 4 maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem ñu jéggal di ñëwaat ak yéen ci suñu édition spéciale comme ni ko baaxoo di defee di ànd ak suñu soppe Seyda Khadija Sall mu di ñu waxtaanal ci suñu yaayu tedd yooyu macha allah radiyallahu anhuma tey incha allah ñu fas yéene indi beneen yaay fas yéene waxtaan ci moom mooy sunu yaay Zeynab bint Xuzayma incha allah tey ci moom la Seyda Khadija war a waxtaan di ñaanal Seyda ban subhanahu wa taala dëggale ko may ko la ko ñettam si waxtaan bi Seyda tafaddali mashkura. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe 4 soppe soxna Fatima Lo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wàccee seen wàccuwaay rawatina ñi nga xamante ni ñoo jiite groupe bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaanal suñu yaay ñi nekk ci biir yàlla sàmm leen aar leen guddal seeni fan waaye itam suñu rakk ak suñu sœur yi nga xamante ni ñu ngi ci biir di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla leen sàmm yàlla may ñu subhanahu wa taala dégg ak topp comme ni ko soxna Mariam waxee rek ñu ñëw dellu si waat suñu édition fas yéene ñëw waxtaanee suñu ki nga xamante ni mooy suñu yaay Zeynab bint Xuzayma radiyallahu taala anha wa ardaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بوك جولتي ñong leen di nuyu l'islam nuyu bi nga xamanteni mom la ñu nuyo wa aljanna te moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fasiyene ñew del ci wat suñu dars bi nga xamanteni ñu ko doon amal ci ñi nga xamanteni ñoy suñu yaay nak suñ ko waxe moy ñi nga xamanteni moy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla mo wax ci alquran ne wa azwajuhu ummahatuhum moy ne ay soxnam suñu yaay lañu ñun jullit ñi ñu commencé won ci di waxtaan def ay waxtaanon ci suñu yaay Khadija waxtaanon itam suñu yaay Aisha ak suñu yaay Salama ak suñu yaay Hafsa tey ñu fas yéene ñëw si suñu yaay bi nga xamante ni mooy Zeynab bintu Xuzayma bi nga xamante ni ñoo ngi koy dàkkantere ummul masakin te du lu ndaw ndax tur boobu ñu ko dàkkantere de du tur boo xamante ni bu ndaw la te yaakaar naa si la ñu gën a taxaw sax nag pour jëmale suñu waxtaan bii lan mooy ummul masakin ak lan moo tax ñu tuddee ko ummul masakin ak depuis kañ lañ ko tuddee ummul masakin mbokk jullit yi ummul masakin suñ ko waxee mooy ki nga xamante ni mooy yaayu miskin yi kii nekkatul yaayu jullit ñi kese mais yaayu miskin yi la lan moo waral ñu tuddee ko kàddu bi mbokk jullit yi lan moo waral ñu tuddee ko tur bii nii ñu di ko dàqantelee tur bii nii suñu yaay ju tedd ji ndax xam ngeen ne suñu yaay yi ñuy jàng yépp koo taxaw si dundam rek nga jëlee ci ay dars yu dul jeex yoo xamante ni mënees na ka royee ndax su nekkee dañu wër royukaay rek suñu yaakaar naa suñu yaay yi doy nañ ñu royukaay ndax ku xam seen jikko xam seeni taxawaay xam seeni jaar-jaar vraiment nga am ay jikko yu doy yoo xamante ni mun nga leen see roy di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala may ñu ci jikko yooyu ba ñu mun leen a roy yàlla boole ñu ak ñoom ci biir aljana firdawsil a'la min aljanna yàlla ñu ko borom bi subhanahu wa ta'ala defal moo ko julit yi xam ngeen ne doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ne kenn ci yéen gëm yàllam du mot lu dul ne yéene na mbokkam julit la mu yéene boppam mbokku jullit yi doomu aadama de ak ni ko yàlla bindee ak bëgg bi nga xamante ni daf koy bëgg di topp bakkanam ci li nga xamante ne ni bëggul kenn gënale ko ci dara ba tax na lu baax boppam la ko gën a yéene lu rafet boppam la ko gën a yéene alal boppam la ko gën a yéene ay yére yu rafet boppam la ko gën a yéene daanaka lépp looy xamante ni nit ki mu ngi koy wër ci àdduna bi danga naan moom toujours boppam lay njëkk a xalaat waaye ana nit ki nga xamante ne nii nag ana nit ki nga xamante ne nii moom
lépp la mu bëggal boppam rek yéene na ko mbokkam jullit bal yegg na ci gëmam yàlla ne moom day gënale moromam jullit sax ci boppam ba tax na am na imaan bu toll ni moom mu jël la nga xamante ne ni lu mu bëgg la lool lu nekk ci xolam lool waaye mu gis mbokkam jullit bëgg ko mu daal di bàyyi boppam daal di jox mbokkam jullit boobu moom mu fàtte boppam ndax lan séentu li nekk ci borom li yore borom bi subhanahu wa taala yore mbokku jullit yi dafa mel ni nit ku mel noonu tey raar na lool ñu gis ko te yaakaar naa suñ ko doon wër si suñu yaay jiide dinañ ko fi gis suñu yaay jiide du yaay jullit ñi rek yem ci de waaye dafa doon encore teg ci doon yaay ñi nga xamante ni mooy masaakin yi nga xamante masaakin suñ ko waxee mooy ñi nga xamante ñooy miskin yi noonu lañ koy waxee ci olof miskin yi mooy ñi ñàkk ñi nga xamante ni amuñu moom soo gisee ñu ne la mooy seen yaay mooy ku bari woon yërmande jëmale ci ñooñu la mu amoon rek daf koy daal di jox ñooñu bàyyi boppam képp ku mu gis ku soxla mu jox la maanaam soo bëggee dégg wax ji mooy loxo bi moom daanaka moom la ca ne yëpp da koy daal di mais di joxe mais ak joxe lañ ko xamee woon rawatina ci ñi nga xamante ne ni amuñu ay miskin lañu amuñu lu ñu lekk wala amuñu lu ñu naan wala amuñu lu ñu sol lu mu am rek da leen koy jox radiyallahu taala anha wa ardaha mbokk jullit yi suñu yaay ju tedd ji la ñu waxtaanee te mooy Zeynab bintu Xuzayma mbokk jullit yi Zeynab bintu Xuzayma nee nañ moo ngi juddu avant ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi 13 sana taqriban daanaka kon mun nga ne ba ñuy yónni sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ma ngi am 13 ans wala lu ko jege mu nekkoon ku bari woon yërmande lool jëmane ko ci ñi ñàkk waaye itam yàlla dogal mu bokk ci ñi nga xamante ni ñu teel a dugg lañ ci lislaam ba tax mu bokk ci aaya bi yàlla di wax naan والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم آية بوب nga xamantene ni yàlla mu ngi ci tagg ña nga xamantene ni ñoom ñoo njëkk ci diine l'islam bi ñoom ñoo njëkk dugg ci diine l'islam bi te suñu yaay ji bokk ci ñooñu kon ku teel a dugg la ci diine ji radiyallahu taala anha wa ardaha te dañu naan suñu yaay bi nga xamante ni mooy Maymuna amaana dinañ ñëw ci moom suñu yaay bi tudd Maymuna suñu yaay ji ñu waxtaanee tey sëram la ñoom ñaar ay sër lañu ñoo bokk ndey kon bokk jullit yi suñu yaay ji nii la duggee ci diine l'islam bi xam naa ñu ñëwaat waxtaan ci li nga xamante ni mooy naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencee mu doon yaayu jullit ñi mbokku jullit yi avant lool ñu junñu ne ñi nga xamante ne ni ki nga xamante ni moo nekkoon borom këru suñu yaay ji di Zeynab avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko denc muy doon yaayu jullit ñi borom xam-xam yi dañoo wute ci masala boobu am ñi nga xamante ni dañu wax naan ki nekkoon borom këram avant yonent bi mooy Abdullah ibn Jahsh am ñeneen ñu wax ne ki nekkoon borom këram mooy Tufayl ibn al-Haris ñi nga xamante ni dañu wax ne Abdullah ibn Jahsh moo nekkoon borom këram dañu wax ne borom këram mu ngi faatu bisu Uhud mooy ghazwatu Uhud xare bi nga xamante ni moo amoon Uhud ginnaaw gi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ngir yërëm ko ak yiir ko ak suturaal ko ndax xam ngeen ne waxoon nañ ci ba ñu waxtaanee kenn ci suñu yaay yi passé ne wala suñu yaay yi sax sooy xool da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
li tax mu jël leen du nekkul lu dul jàppale leen ak yiir leen ak sàmm leen ak aar leen. kon ñu xam ne suñu yaay ji tamit ñu waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yiir ko suturaal ko ak jàppale ko moo tax mu jël ko def ko soxna ginnaaw bi nga xamante ni boroom këram génn na àdduna. am na sax ñu wax naan boroom këram moo nekkoon Ubayd ibn al-Haris al-Matlabi wallahu aalam waaye li gën a siiw ci ay wax mooy ne ki nekkoon boroom këram mooy Abdullah ibn Jahsh. kon nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee def ko li nga xamante ne nii mooy yaayu jullit ñëpp. mbokk jullit yi suñu yaay ji nga xamante ne nii dafa melawoo doon yaay ji nga xamante ne nii ju bari yërmande la waaye itam rawatina yërmandeem boobu mu ngi ko gënoon a jëmale ci ñi nga xamante nii ñoo gën a soxla ku leen yërëm. ndax tey bariwaan na kuy yërëm wala kuy joxe waaye ñamuy jox lam leen di jox am na ñu ko gën a soxla te jox ko ñu ko soxla waaye da koy jël di ko jox ñeneen ñi nga xamante ni ñoom soxla wuñ ko. waaye suñu yaay ji nag yërmandeem bii mu amoon daf kaa jëmale woon dëgg-dëgg ci ñi nga xamante ni ñoo ko gën a yelloo ñoo ko gën a soxla te mooy fuqara ak masakin yi ñi nga xamante ni ñoom daanaka fu ñu nekk suñu amee añ wala suñu amee ndékki ñu ngi sóoraale lan la ñu añee tey wala suñu amee añ ñu ngi sóoraale lan la ñu reeree wala sax koo xamante ni moom foofu amul sax la mu añee amul waxaale wu ma añ amul nu mu ndékkee waxaale wu ma añ ba reer di ñëw. ñi nga xamante ni ñoom soxla nañu lool ku leen jàppale ci wàllu solin ci wàllu yére suñu amee benn wala ñaar yow yàlla may la chaque événement nga ñawul. jigéen ñi bari waa ne koo xamante ni lu xew lu ne mu ñawul wala da nga siy dégg ñeneen ñi naan la man du ma redoubler yére kenn xamul ñaata yére la ñu denc seen armoire yi. mbokku jullit est-ce que tijji nga benn jour sa armoire daal di xool yére yi yàgg ya fa nekk yi nga xamante ni solotoo ko nga génnee ko daal di koy jox masaakin ñu daal di koy sol. loolu nga denc sa armoire mu bari lool yow yaa ngi lijjanti dolli waaye lijjanti woo génnee su la yàlla dollilee yow da ngay génnee daal di maye la fa nekkoon. ndax yàlla kat moo wax naan la in shakartum la azidannakum te sant yàlla bokk na ci di la yàlla may nga sédd koog say mbokku jullit loolu lu am solo la. waaye waxuma la dara même bu dul ay yére am na ay mbir yoo xamante ni lu terre à terre la yoo xamante ni mun naa jàppale jullit bi. te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ñi ëpp safara mooy jigéen ñi te bañ ko laajee li waral loolu dafa wax ne ñoom kat dañu weddi njekk maanaam seen borom kër su leen defalee njekk dañu xëy benn jour rek mu def leneen ñu daal di wedd loolu yépp. waaye bokk na ci lim leen digaloon mooy ne nañu saraxe lu bari waaye suñu mbokku jullit jigéen ñi tey waxu génnee xaalis saraxe ko moom waxaalewuma ko waaye sa matériel yi nga yor sa biir kër rek moo xam ay dàll la yoo denc te chaque jour nga jënd dàll bu bees teg est-ce que yaa ngi xalaate génnee yi yàgg soo mënul joxe yu bees yi est-ce que yaa ngi génnee yu yàgg yi au moins di ko joxe. suñu yaay jii de moom dama naan yu bees ya wala la mu gën a bëgg moom soxla ko loolu la doon jël di ko maye. te ñoo jël ci moom roy ci moom jàngee ci moom naka la ñu mayee naka la ñu saraxee naka la ñu yërëmee suñu mbokk jullit ñi rawatina ñi nga xamante ni ñooy fuqara ak masakin yi. mbokk jullit yi suñu yaay ji turam bii ñu koy dàkkantalee de nee naa la dañ ko doon woowee avant muy dugg ci l'islam avant diine l'islam lañ ko doon woowee ummul masakin nga xam ne loolu daf kaa jikkowoo ab jikko la boo xamante ne daanaka da kaa judduwaale noonu la musa mel. waaye nag xam nga soo yoree lu baax
ñëw dugg ci diine ju baax ji te mooy diine l'islam ji nga xamante ni digalul doomu aadama lu dul lu baax santul doomu aadama mu def ko lu dul lu baax nga ñëw fekk ci diine boobu nga àndaale baax ñëw fekk beneen baax su boobaa moom macha allah lañ ciy teg kon suñu yaay ji dafa ñëw duggaat ci diine ji fekk diine mu doon diine joo xamante ni dafay digle yërmande dafay digle yaatu dafay digle saraxe dafay digle joxe mu ñëw fekk ci diine boobu diine bi nga xamante ni bal dalay wax sax ne léeg-léeg nga gënale sa bopp ci nit ñi bax yàlla moo ko doon taggee waa ansaar naan wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ñoom kat dañoo doonoon ay nit ñoo xamante ni ñoom dañu gënal seen bokk jullit yi ñoo leen doon gënal seeni bopp doonte sax ñoom am nañ ci aajo xool leen saxaabi bi nga xamante ni ba mu jógee muhajirin bi nga xamante ni dafa jóge woon Makka ñëw fi nga xamante ni mooy Madine te xam ngeen yonent bi daa defoon ñu wax mu aaxaat mooy kenn ci muhaajir maa ngi jéggal ci audio yu dagg ñoo ngi doon wax naan saxaabi boobu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf kaa boole ak keneen ki nga xamante ni ansaari la dëkk Madine waaye ba saxaabi bi ñëwee nee nañ lam ko wax muhaajiri bi ba mu ñëwee lam ko wax mooy ne xoolal samay soxna ñu ngi nii xoolal kan nga ci bëgg kan nga ci gën a bëgg su ko defee ma fase ko su iddaam jeexee nga jël ko nga def ko sa soxna waaye yemu ci de mu ne ko samay tool a ngi nii sama alal a ngi nii xoolal ma jël ko xaaj ko ci digg bi jox la xaaj bi jël xaaj moo ko juliti ana kan mooy defati lu mel nii tey kan mooy def lu mel nii wala lu nduru lii duma wax sax lu mel nii mais lu ko jege rek kan moo koy defati tey baax bii nii fan lañ koy amatee tey suñu dëkk bii ñu dund nga xamante nii dara sax balaa nga koy maye foog mu sàppi la mbaa mu xotteeku yére bi balaa nga koy génnee foog mu xotteeku nga doog koy mun a maye dàll yi foog mu ràpp ba nga xamante nii fi mu ne nii moom amatul benn kii nga daal di koy génnee maye ko ñun moom fa lañu toll ñun fi mu ne nii même bu amee kuy maye sax ñiy maye moom waxuma seen wax waaye ñay maye sax ñoom fi mu ne nii dañu xaar ba mbir mi ràpp ba xotteeku ñu daal di koy jël daal di koy génnee ne xaar ma maye ji ko waaye ñii fii seen gëm yàlla fii la tolloon lan moo tax duñu roy si suñu saxaabi yi seen jikko yu rafet yi yàlla nañ fi yàlla may mbokku julliti suñu yaay jiide jikko yu mel nii la yoroon te dafa ñëw fekk ci ay hadis yi nga xamante ni mooy dëgëral jikkoom jooju te dañuy ñëw tugg ci hadis yooyu nga xamante ni tudd ci yenn hadis yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy soññu jullit ci def lu baax rawatina maye rawatina yërëm ñi nga xamante ni ñooy fuqara ak masakin yi mbokku jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ci hadis naan afdalul a'mal an tudxila ala axika almu'min sururan aw taqdi anhu daynan aw tut'imuhu xubza yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf bokk na ci jëf ju gën ci jëf yi mooy nga dugal am mbégte ci sa xolu jullit sa mbokku jullit nga fekk ko mu am diis lool am naqar lool waaye nga fexe ba dugal ci xolam mbégte boo xamante ni daf koy fàtteloo naqaram boobu wala nga fekk ko mu am ay bor yoo xamante ni tëj na boppam tere na kaa nelaw tere na kaa lekk ba suur tere na kaa naan ba màndi waaye nga yëkkati sa alal fayal ko boram boobu nee na loolu de bokk na ci jëf yu gën ci jëf yi waaye nee na wala nga daal di koy jox ab ñam mu lekk beneen xadis bi mbokk julliti yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi wax foofu أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عري كساه الله تعالى على عري كساه الله تعالى من خضر الجنة وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله تعالى يوم القيامة من ثمار جنة وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله تعالى يوم القيامة من رحيق المختوم موكو جلتي نينا النبي صلى الله عليه وسلم هو في حديث بي كيب كو خمانتيني دا سولال mbokkam jullit boo xamante ne amul lu mu solal ko nee na kooku su ñëwee bés penc yàlla koy solal ca biir aljanna
ñawal ko yére bi nga xamante ni ci biir aljanna lañ ko defaree. yal nañu yàlla may loolu. nee na képp ko bépp jullit boo xamante ne itam jox na mbokkam jullit mu lekk fekk daf kaa fekk ci ab xiif ba amul lu mu lekk jommi lool nekk ci mettit waaye itam nekk ci xalaat man mii fan laa mun a jëlee lu ma lekk mu jox ko lu mu lekk. nee na kooku yàlla dina ko jox lu mu lekk ci meññint yi nga xamante ne dafay meññee aljanna. yàlla nañ ko borom bi subhanahu wa taala defal. waaye itam nee na képp koo xamante ni dafa jox mbokkam jullit mu naan fekk ko ci mar bu metti lool nga xamante ne ni fu mar yem moom fi mu ne nii moom daanaka yegg na fa ci mar nga daal di koy jox mu naan. nee na kooku itam yàlla dina ko jox mu naan ci min ar-rahiqil maxtuum. mbokku julliti xoolal ndox rek. bal am na beneen xadis boo xamante ni li gën a neex ci diine ji nga xamante ne ay buntu tiyaabu moom daanaka dala kaa ubbil lu bari lool loo xamante ni mën nga kaa def di ci amee tiyaaba te léeg-léeg dañ koy sàgganee te mu doon lu jafe lu jege lool lu yomb lool. xoolal rek par exemple may picc mu naan. jël sa ndox rek tànk teg mu leer na ne picc yi dañ fiy ñëw suñ ñëwee daal di si naan loolu rek tiyaaba la loolu rek dañ ciy jëlee tiyaaba yu ndaw yooyu sew sewaan yooyu nga xamante ne léeg-léeg doo ko sax bàyyi xel. wala léeg-léeg sax ñam bi nga xamante ni léeg-léeg dafay faral di des ci añ bi nga jël ko may ko muus mu lekk loolu tiyaaba rek la andi tiyaaba rek. waaye léegi da ngay gis ñoo xamante ne loolu sax iñaaye nañ kaa def dañ koy dàq génne ko ci biti kenn du ko may. jaral na la nga jël ñam bi nga xamante ne moom mënoon na kaa lekk mënoon nga kaa bàyyi au moins mu barkeelu ci waaye da nga koy jël mu jaral la nga daal di koy sànni ci mbalit ma. comme si ñun moom bëgguñu tiyaaba comme si ñun moom waruñu tiyaaba ak tiyaaba nu mu neexee te nga xamante ne tiyaaba moo ñu dugal aljanna. ñun ñu war a war tiyaaba waaye ñun léeg-léeg dañuy gis yu teeraateer yoo xamante ni dañ ci bul xam sax yàlla mbir bu ndaw boobu rek mën na la see jëlee dugal la ci aljanna mbir bu ndaw boobu nga def rek benn geste rek booy def bu ndaw doo ko sax bàyyi xel mu sabab yow mii nga dugg aljanna te yow doo ko sax bàyyi xel léeg-léeg ñu romb ko noonu sans ñu bàyyi ko xel. mbokku jullit yi ne ñu gën a góorgóorluwaat ci saraxe. yàlla de mu ngi wax ci alquran naan ñi nga xamante ne nii dañ leen a dugal safara buñ leen di laaj lan moo leen fi dugal ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna naxuudu maa alxaaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin xatta ataana alyaqin. bañ leen laajee lan moo leen fi dugal dañ ne lam naku min almusallin ñun kat daawuñu julli waaye nag dañ sa teg mooy walam naku nut'imu almiskin daawuñu jox miskin mu ñam daawuñu saraxe nee na loolu kat ndeke ñàkk a saraxe de mbokku julliti kon mën naa yóbbu nit ki safara yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal. mbokku julliti ba tey ñu ñëw ci xadis yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci te suñu yaay ji melawoo jikko yu mel nii bokk na ci xadis yooyu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy wax naan ahabbu nnaasi ila allahi anfa'uhum wa ahabbu al a'mali ila allahi sururan tudxiluhu ala muslim aw takshifa anhu kurba aw taqdi anhu dayna aw tatruda anhu juu'a wali an amshi ma axi المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا ومن كف غضبه ستر الله عورته ومن كظم غيظا ولو شاء أن يمضيه أمضاه ملأ الله قلبه رضا يوم القيامة ومن مشى مع أخيه المسلم في حاجة حتى يثبتها له أثبت الله تعالى قدمه يوم تزل الأقدام وإن سوء الخلق ليفسد العمل كما يفسد الخل العسل. bokk jullitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki nga xamante ni moo leen ëppal njëriñ. nit ki war nga fexe doon nit koo xamante ni yow ku amal nit ñi njëriñ nga ba saa yoo fa jógee rek soo fa manqué woon une heure de temps rek waa kër gi yépp xam ne yow mi absence nga nekkoo fi yëg sa absence
ndax njëriñ bi nga leen amal léeg-léeg nag mën ngaa nekk fenn amal leen njëriñ loolu waaye duñ ko sax yëg waaye gis na te nga doon soo génnoon absence tuuti rek ñu xam ne nekk yow mii kat ku leen amaloon njëriñ nga. jullit noonu lay melowoo doon koo xamante ni yow fuñ la fekk rek nit koo xamante ni yow toujours yaa ngi ci besoin nit ñi di leen jàppale si loo mën di ci séentu fay bi yàlla nag bu ci séentu mukk fayu nit ñi wala santum nit ñi loolu moom bis boo ko séentoo doo ci am lu la neex ndax ridan naasi gaayatun la yudrak nit ñi kenn mënul def seen bànneex da ngay sonn rek moo tax toujours yu mel nii soo ko dee def da ngay séentu fay suñu borom bi subhanahu wa taala te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nit ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki nga xamante ne ni moo leen ëppal njëriñ lii rek doy na sa xol sedd ba saa yooy def lu amal nit ñi njëriñ yëpp lii ngay sóoraale waaye itam mu ne jëf ju gën ci jëf yi ci yàlla subhanahu wa taala mooy nga daal di dugal mbégte ci sa xolu mbokk jullit wala nga fekk ko mu nekk si njàkkare bu metti lool nga fexe ba teggil ko njàkkare boobu ak lu mu munti doon wala nga fekk ko mu am bor nga fexe ba fayal ko borom boobu wala nga fekk ko mu ànd ak xiif bu metti nga jox ko ñam mu lekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ànd ak mbokkam jullit ci aajo boo xamante ni am na ko mu jàppale ko ci ba aajoom boobu faju nee na moo ko gënal mu li'tikaaf si jàkka ji 1 mois li'tikaaf nga xamante ni jaamu yàlla bu rëyee noonu nee na mu ànd ak mbokkam jullit bi am aajo ba fajal ko aajoom boobu nee na moo ko gënal mu li'tikaaf si jàkka ji 1 mois mbokku jullit yi lii duñu lu tuuti de ndeke ñun ñu ngi néewal loo xamante ne ni du lu tuuti waaye itam nee na képp koo xamante ne ni am nga lu la metti nga daal di jël mer boobu daal di koy won te pourtant mer boobu kala ko teg su la neexoon mënul nga kaa fajal sa bopp waaye séentu li fayu borom bi subhanahu wa taala ak bañ problème ak bëgg jàmm moo tax nga daal di jël mer boobu daal di koy wannaa sa teg sa tànk bañ kaa tudd nga mel ni dara xewul nee na loolu li mel nii képp ku ko def nee na kooku su ñëwee yemal qiyaama yàlla dina dugal mbégte ci biir xolam dina ko seddal xolam lool yal nañu yàlla may jikko yu mel nii mbokku jullit yi nee na képp koo xamante ne nii ànd nga ak sa mbokku jullit ba fajal ko aajoom bi nga xamante ne nii amoon na ko nee na kooku kat yàlla dina dëgëral sa tànk bisu yowmal qiyaama nee na li nga xamante ne nii mooy suul xuluq mooy jikko ju bon jikko ju ñaaw nee na dafay sànq ay jëf dafay yàq say jëf comme ni nga xamante ne ni vinaigre soo ko jëloon def ko ci lem ni mu koy yàqee nee na noonu la jikko ju bon di sànq di yàqee say jëf yal nañu yàlla musal si jikko ju bon boo ko jullit yi suñu yaay jii de jikko yii la amoon suñu yaay ji ñu waxtaanee jikko yii la ñëw moom la amoon waaye mu ñëw fekk l'islam di ko digal itam mu gën cee séntu fayu borom bi moo tax yàlla subhanahu wa taala fay ko def ko mu doon ki nga xamante ni mooy yaayu jullit ñi mbokk jullit yi kii mooy ki nga xamante ni mooy suñu yaay Zeynab bintu Xuzayma suñu yaay ji nag mbokk jullit yi doonoon la koo xamante ni nee nañ mu ngi jóge àdduna ba muy am côté ay 30 ans 30 côté yooyu la gaañu te mu ngi gaañu itam ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon danga naan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee moo ko denc daanaka dund ak yonent bi lu yàgg mu dund ak yonent bi yàggul ay mois la rek la dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàññeeku ginnaaw kon moom mooy 2e soxna bi nga xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc na ko mooy ginnaaw suñu yaay ki nga xamante ne ni mooy suñu yaay Khadija xam ngeen ne kooku si dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la faatu kon 2e soxnaam bi nga xamante ne ni faatu na ci biir dundam mooy suñu yaay ji di Zeynab bintu Xuzayma mu am sansu xéewal bu toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko jullee ko denc ko ci fi nga xamante ni mooy Baqiya
kon bokku jullit yi kii mooy suñu yaay yoroon jikko yu tedd yi jikko yu màgg yi nga xamante ne nii daanaka nee naa la dañ ko doonu dàkkantale tur boobu avant l'islam mu ñëw dugg ci l'islam fekk l'islam di digle jikko yu rafet yi jikko yu tedd yi bal jikko yu gën mu daal di melowoo jikko yooyu jëmmal ko waaye itam di ko jëfe ba nga xamante ne ni ñu xamee ko ci turam bu tedd boobu mooy ummul masakin kon nekkul yaayu jullit rek yem ci waaye dafa tegu ci loolu doon ki nga xamante ne ni mooy yaayu miskini radiyallahu ta'ala anha wa ardaha di jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa ta'ala la bàyyeeko lu ci jubadi itam ngeen xam ne ci man mi la bàyyeeko hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bokk na ci yi nga xamante ni jàngis na ko ci suñu dund yaay ji mooy ne comme niñ ko waxee léegi daanaka li mu nekk ak yonent bi yàggul ay mois la moo tax boroom xam-xam yi ne jëlewul amul benn xadis bu ñu jële boo xamante ni moom moo ko solo loolu itam lu ñu bëggoon a boole ci wax ji la ñu xamee ko noonu te loolu li waral loolu moo tax Zahabi naan wa ma rawat shay'an Ibnu Jawzi itam mu ngi wax naan wa ma na'lamuha asnadat shay'an mooy ne jëlewuñ ci moom benn xadis boo xamante ni moom ñu koy nettali jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te raison bi tax loolu daanaka leer na ci soo dégloo wax bi xam ne dafa doonoon koo xamante ni daanaka li mu dund ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam bariwul lu néew la ay mois la yàlla daal di ko jël radiyallahu ta'ala anha wa ardaha kon loolu moo tax amul dara loo xamante ni jëlee nañ ko ci moom mu ñu koy nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doy na ko sëkk turam bi nga xamante ni moom lañ ko doon dàqantale te mooy ummul masakin loolu rek doy na ndax tur boobu dafa lëmboo lu bëree bëri ay jikko yu bëree bëri yoo xamante ni tey bëri na ci ñun ñoo xamante ni ñàkk nañ jikko yooyu war nañoo delluwaat nag ci suñu yaay ji xoolaat ay jikkoom xoolaat nu mu meloon jéem a roy ci moom ndax jikko ji mu meloon amoon de wax dëgg fa yàlla war nañ roy ci moom rawatina jigéen ñi nga xamante ni ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñoo ëpp safara